Micah on the track. Ça va? Bien. Yéen a ngi ci jàmm bu baax. ñu ngi si jàmm bu baax. alhamdulilah. sant yàlla. ah yéen fan yii maa ngi lomb seen buntu kër avant ñu dugg ci bool bi. moom nga dëgg. maa ngi lomb benn tuur bu sax sax. waaw. naan falaj di leen falaj. da ngay gaaw. kon xool nga ñu. waaw. xool naa leen te xool bi neex na. ay law na lañ nekk c'est normal. kii yàlla. tamit. léegi lan la problème bi ah yéen a ànd. waaw ay saa yu bëri saa yu bëri mais moom lu sëñ ci guddi koor gi ñuy dugal. Fayoon looy jënd sa problème. ah tey lan la. non maa ngi déglu man damaa xamal ne yow koor gi di xale jigéen da nga mën a jàpp daa yomb quoi su ngeen dogoon ba la prix jàpp koor sa bi. yoon nekk yaa ngi foofu sa dagg ji. non mais ci biir kër laa leen di nuyu. dugal fii mu ne ma tam si biir kër laa. dama góor laa. sama yoon man allo bi fii la ne yow sa allo fépp allo. waaw fu dem bu kaay waaw maam. maa tay de. yow lekk la woon ko wax mi maa tay. ba tey soo la lekk nga am benn problème da ngay def. ñoo ngi fi. ça va yéen ci jàmm ba. Ça va, alhamdulilah moom daa mel ko naqari télé bi tamit. alhamdulilah. waaw. dañoo amoon benn lëmbal bu ñu bëggoon organisé. waaw lëmbal bu ndaw ndaw. li muy lan def la ak yow nag yaa ngi. ñëw. ci biir weeru koor gi nag ñu ko wallaay yow tuuti loolu. sama xaale la. lëmbalu bi yaay fii. li mu dem si biir weer kooku nit ñi di wala naafelu nit ñi. loolu man bokk ma. déglu ma. fan yaay ji. nañ bëggoon defal ñu ko. ñu yéen leen lu muy. waaw nañu ko jiyeel. yow maa yoo xamante ne. dëgg moo ci la dëgg laa dama dëgg la loolu mënut a nekk ndax xamut mënut a nekk sama yaay xalaatu ko loolu man sax su fekkoon ne maa ngi moo ko xam ne mooy man foo da nga ñëw pour ma bokk sax mu mën ko négocier waaye te sama niyaay mu leen organisé da ko dëgg nag dañuy fay de. ay dañuy fay. riis lañu am nag. ay pare waaw boobu. riis sax. ah riis xaalis bu nekk. dañu am kay. yor nañu fi 350 000 waaye 300 000 dañu nañu ko pour avance leen ko. waaw. da ngay avancé non xam nga la man xam 350 000 après xaalis bi lépp ñaata la doon 400 000 la. 400 waaw. nga doon avancé 350 mu def 50 000 waaw. après ñu des mu ñu des jël ci ko. waaw. dañoo invité ñu risque de. allez xam nga lépp pour mu def. waaw. xaar moo xam ma la sama niyaay mën naa fee kii moom ndax ma ànd foo ko mën a jàpp su ma la jëm. waaw kay nag. waaw comme ñëw defal leen. waaw léegi xam nga da nga leen def. ah da nga yokk da nga jox ko 600 000 mu yokk organisé ko. 600 000 bari na de. waaw kon nekk ba. nangu leen 600 000 la baax. waaw baax na. waaw kay waaw léegi lu ma ji moom war naa mën a nekk yow boo xam ne sa ginnaaw gi foo ne fare. loolu dama lay téye na faj. waaw jëm. ñaa ñoo ay luuxu la ñoom moo xaaxaa yow moom yéen dalakal yow di nga lëmal. bañ a lëmbal da ngaa di sóor kilim yoon. yow lii nga def lëmbal da ngaa lii. ki xamul boobaa li mu saf sàpp la bëgg. waaw non sama bi xam nga ko ko daal moo tax mooy ambiance sama ambiance daa wut ak seen ambiance kër gi sama ambiance daa wut ak seen ambiance kër gi waaw boo tax ma tàmm ko teg. ñëw waaw xam nga pour daal seen tam xam nga xaalis kenn du ko jox si noonu lekk damay kay woo ba mu ñëw fii wax xam nga ba mu ñëw fekkaan nga doog a jox xaalis bi defal ma ok nijaay waaw nijaay par dem tuuti waay loolu lan la. ah non ka damaa soxla par dem tuuti ñàkk damaa jàpp ah. nijaay damaa fële de damaa jàpp da ngay wax du waxal gaaw. ne kaay na ngeen def. ñooy we. yéen a ngi ci jàmm. ci jàmm da nga waa kër gi. alhamdulilah Barikalla. da ngeen def ak ci yoon. yéen daal yow moom doom yi nga xaw naa kii. kii nee bu ndaw boy moom lu ko neex tam lan la. waaw jërëjëf. léegi nag nijaay ñii
doo bëgg ku leen bëgg ay jëbeen bëggul ndaw dama dang bi sa fap lëmbalu ket gënaawaat ci ba dañ xaw ma ay let ko laa xaw ma lëmbalu ko waaw wax nag yaa wax naan daal koy lëmbal ci biir koor yaa mais dama joxe xaalis bi ñii 600 000 lay joxe 600 000 waaw mais indi nañ 350 000 avance lañ ko téye da nga naan lañ ko téye nga dëgg bopp amul lëmbal amul lu ñu def ci dëgg na man fay yéen man ngay lijjël waaw léegi nee nañ ñu may wax la wax lan laa def mais leen ko tudd mu ñëw waaw baax na waaw ñu ngi lay xaar kay waaw nee leen ñu may wax la nga xaar waaw naa ci xalaat ba pare man bu ma tëggee nag la ndaw rab bi nag loolu du jaxaar waaw baax na jërëjëf kon tu veux disperser léegi li ma la wax na ko def dégg nga yow bàyyi jiw waaye yow waxtaan mooy yow bu ma dem maa fi yëg dañuy waxtaan wax na da ngaa baax. waaw ma am bépp ne li ko nag moom sama nag si wax bi sax fi mu ne yaa xaw a daal dëggal bopp waxawaay sama yaa xaw a daal dëggal bopp mooy loolu léegi dama la wax xam moom waaw doole maa ngi déglu dama ko dama wax sax waaw dama wax moom mu xaw a tiit mais mu jël nangu ko mais mënu ko léegi ñu am dem baax avance bi après dina jëlee lépp xam nga ki mooy pas am yar pas am yar kii li wax am na waaw est-ce que waaw day waxal ne dañoo fàtte ay la xay dala foog kay ñun ay ko ñu man te kenn ku ci nekk nga indi 300 nga dañuy laal ñu ko lay toppal sa jaay para daal lay woo juróom nga dugg ci lu kay ñëw ma ko bëgguma xaalis sax ba su ma amoon nawet sax dama gën a xaar trop ñamal ko beneen bi après loolu day yàq seen bopp comme man dama ñëw de. ak nga xoo xam ne ñoom dañuy indi dama leen digal ñu ngeen war ay panay wala ngeen dem seen xaalis ndooy ay lëmb li law nga def leen woon ak xaalis ndooy ngeen ngeen dox waaw ngeen dem ci kaay seen ma fekk ngeen loof ko ci mooy Ibrahima Ndiaye ngeen loof ko ci ñoo am waaw gars yi dëkk Mbacke fii ñoo leen jël loof leen si ñoo dama mën a jox ku nekk 5 millions ak Père Mamou Ndiaye mooy Père Mamou Ndiaye dëkk njëkk paa boobu waaw paa boobu tamit lëmbal nag day ñaan lëmbal nag ba yiw jaga lam ba rek wax Père Jaga wax nga dëgg wax mu ngi bëgg a avance bi indi ko ñaan tamit bu taxas non dama bëgg na gaaw rek wax nga dëgg kay balaa paa bi di gën a kii xas daal waaw léegi man na 350 000 man 350 000 man sëkk lañ la jox nag oh bu dina waaw léegi la ma ji moom ah ñu tekk ba amul benn problème ma xamal bu sax parce que man yaa bu jàpp ci biir góob ci ginnaaw day jàppal temps lu neex waaw dinañ la xaar yooyu ok waaw kon ba beneen yoon rek jërëjëf merci beaucoup ñu ngi dem jërëjëf ñu ngi dem waaw ok waaw merci ok ay bëgg mo bi waaw bu dee man xaalis sax garaaw yéen kay may leen ma lekk ma faraj ñaani yoon rek